suñu leen les contes de chez nous. waaw bii nag dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëwoon ci benn dëkk bi dëkkub soose la te xam nga dëkkub soose waxtu añ bu jotee dañuy naan ku fi ne mooy kaay añ yow nag boo yaakaar ni wolof la làkk ba naan ku fi ne tam nga naan mana te soo ne mana mooy suur naa waa ji nag bi mu ñëwee ci dëkk bi ñetti fan yoo xam ne bu waxtu añ jotee rek ñu yónni xale bi demal nga woggan bi su ñoree daane ku fi ne rek paa bi naan mana rek xale bi dem daane nee na suur na ñu jàppoo ko noonu ba mu mën ñetti fan benn bis nag paa bi génn di doxantu xiif bay bëgg a dee daje na ak benn xaritam boo xam ne yàgg na ci dëkk bi trop daane ko waaye man daal sawaay kër gi ma nekk daal moom bi ma fa nekkee ba léegi jox ñu ma lekk jox ñu ma naan waxtaan bu jotee rek ba xale bi ñëw ne ku fi ne ba ma yaakaar daf may woo rek su ma xonee mën a mu dem léegi nag waa jooju daal ne ko la yow yaa rey sa bopp xanaa xamoo ne ku fi ne mooy kaay añ te yow soo ne mën a mooy suur naa waa bi ne ko mu ne ko waaw mu ne ko ba suba jot waxtu añ jot xale bi daal di ñëw rek daal ne ku fi ne rek paa bi bokk daal yi daal ne mën a de waaye doxal ñu dem